asalaamaaleykum waaye sama kàddu nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax waaw si nga nekk yéen si jàmm ñoo leen di baal wax di baal wax di leen ñaanal jàmm di ko sàkk seen di nuyu waa groupe yëpp cat ba cat. selon xam naa information bi fi ñu koy commencé rek mooy que ni Hollande seen élection législative yi fa amoon parti bii di extrême droite moom moo nekk parti boo xamante ni dafa bett ñu bëri ndaxte mën nañ wax ni ci 150 députés yi nga xamante ni moom la Hollande am moom ay salaam moom Geert Wilders am na ci 35 députés mu nekk loo xamante ni lu bett ñu bëri la waaw ndaxte moom ku nekk xam ne discours am dafa radical comme man ñu bëri dañ koy comparer sax ak Donald Trump ak Marine Le Pen waaw ba tax na moom li mu doon proposé dafa nekk loo xamante ni daal lu surtout l'islam waaw moom carrément nee na bu amee majorité lu mel na nee na jàkk yi da leen di tëj aussi tamit di sol voile maanaam ngay jàngi di muuroog yooyu yëpp da koy interdit waaw ba tax na nag moom de comme am na 35 députés doon na jéem a xëcc yeneen gars yi pour ñu def benn coalition ak moom pour mu am benn majorité bi mais parti politique yu bëri dañ ko moytu quoi. waaw beneen information bi stop mooy que ni Poutine dafa wax ni dafa am ñoo xamante ne dañuy wax ni Russie li mu dal ci kaw Ukraine dafa leen choqué mais neen moom li ko jaaxal mooy que ni coup d'état bi amoon en 2014 biir Ukraine ñooñu di wax dara choqué wu leen ci aussi tamit rey bi régime Kiev doon rey peuple Ukraine mooy guerre bi nga xamante ni maanaam ñi mu doon xeexal ci biir Ukraine te ni dañ bëgg dem Russie ak affaire yooyu xam nga booy xool am na ay rébellion bu amoon diggante boobu ñooñu lay kii di wax nee na rey bi régime Kiev doon rey ñooñu ñiy wax affaire boobu choqué wu leen woon aussi tamit xale yu ndaw yi liir yi nga xamante ñoo ngi dee biir Gaza ñooñu di wax dara choqué wu leen si waaw pour wax la que ni ñi wax ñëpp seen intérêt personnel rek moo tax ñuy wax daal mais dëgg bi daal duñ ko wax mukk. waaw beneen bis boobu mooy que ni soldats ukrainiens yi ñoom nee na nangu nañ ni actuellement ni guerre bi fu mu toll amul dara lu si changé. te nee na bu ñu continuer Russie ñun ñëpp la ñuy rey mais amul dara luy changé ben neen nag bien vrai que di ngeen dégg journalistes occidentaux yi naan am nañu yaakaar ak di wax loo xamante ni daal ñoom si seen boobu xam nañu baax que ni guerre bi ñoom mënu si génn. waaw beneen bis boobu mooy que ni régime Kiev bi waa Ukraine ñoom nee na système de défense bu américain yi bii moom la ñu soxla ci hiver bi ndaxte ñoom sedd bi fu mu jub see rek seen firi du daal ndaxte Russie moom sedd bi fu mu duggee rek infrastructure yi yëpp surtout énergie yëpp lay yàq. ba tax na daal nee na système de défense bu États-Unis bii di MPK 64 nen daal bii lay ñaan États-Unis pour mu jox leen ko ndaxte hiver bi ñoo ngi ci seenu daal que ni bu na amul système défense yu doy wala système défense yu baax Russie seen infrastructure énergie yëpp lay yàq. te bu boobaa seen communication day des lu bëri daal da leen di pénaliser quoi ba tax na daal ñoom boobu ba léegi daal ñoo ngi siy jooy waaw temps yi aussi tamit ay munitions tamit fan yi soxla nañ ko temps yi moom li ñuy jooy bëri na trop li ñuy yelwaan bëri na trop aussi. waaw beneen bis boobu mooy que ni Russie
dafay dimbali waa Arménie nee na nu mi ngi fay yóbbu plus de 40 tonnes yoo xamante ni daal da koy dimbaleek waa Arménie ndaxte ku nekk xam na ni Arménie guerre ba fa amoon fan yële passé seen ville boobu nga xamante ni seen île boobu nga xamante ni waa Azerbaïdjan dañ ko nangu woon ba ñu bëree quitté fa dugg biir Arménie ba xam nga loolu day andi difficulté surtout ay cause humanitaire rek alimentaire rek yooyu yëpp dafay am ba tax na Russie daal nee na yóbbu dimbali neen plus de 40 tonnes yoo xamante ni ay ndimbal la aussi tamit yóbbu na kii tamit nu mu tuddoo te Palestine Russie dimbali na leen tamit démb rek benn avion cargo bu rëy boo xamante ni daal yeb na si ay salaam yeb na si ay affaire alimentation ak yu bëri daal yoo xamante ni daal yeb na si benn avion cargo jëmale ko Algérie nee na Algérie lañ koy wàccee waaw ba tax na daal actuellement ni gars yi xalaat nañ pause humanitaire bi nga xamante ni war na am gars yi man si jot waaw ndaxte pause humanitaire bi nee nañ dina tax ñi bëgg dugal ay ndimbal dinañ ko dugal mel na ay lekk ak loo xamante ni daal waa Gaza soxla nañ ko. waaw beneen bi sax mooy que Richard Hayes mooy président bu council moom nee na wax dëgg yàlla Ukraine bëgg nañ ko jàppale mais xam nañ baax que ni Ukraine li mu bëgg mënu ko am Ukraine li mu bëgg moom mënu ko am ndaxte moom bokkoon na si ñi nga xamante ni daan jàppale Ukraine mais dafa dem mujj actuellement nii dafa changé avis mais même buñ ko doon jàppale li mu am yëpp ñu jox ko tamit Ukraine du mën a am succès si liñ bëgg nii waaw ba tax na daal nee na ku nekk xam na ni 1 2 ba 3 ans même buñ ko doon jàppale bañ a teggi sunu loxo du tax Ukraine am liñ bëgg aussi tamit nee na ku nekk xam na ni si àdduna nit ku nekk maanaam lépp loo gis lu ne dafa am fu nu rawantee nit ku nekk di nga am li nga bëgg def mais tamit nit ku nekk di nga am li nga mën def waaw moom loolu wax c'est-à-dire que Ukraine li mu bëgg def nii mënu ko day sonn rek waaye mënu ko li mu wax ni li Zelensky wax ni dina xeex ba nangu Crimée Donbass Kherson day sonn rek waaye mënu ko ñoo ngi seen bopp sax xam nañ ko moo tax léegi nga gis gars yi ñoo ngi commencé rocceeku kii nii président bi si ñu daan jàppale Ukraine la bokk waaye moom tamit léegi tegg na loxo. waaw beneen bis boobu mooy que Mohamed Khalid Jabali moom moo nekk nouveau ambassade bu Pakistan nekk biir Russie ambassade bu Pakistan la bu nekk biir Russie Mohamed Khalid Jamali moom nee na Pakistan dafa bëgg dugg BRICS en 2024 te nee na nag moom li mu bëgg mooy que ni Russie jàppale leen pour ñu dugg biir BRICS waaw nee na daal Pakistan candidat bokk na si candidat yi nga xamante ni ñoom dañ bëgg dugg biir BRICS. waaw Javier Milei mooy nouveau président bu Argentine moom nag poste ministère yi mu effacé bari na trop man bokk na si premier maanaam bokk na si ministère yi mu effacé ministre des conditions féminines boobu nee na boobu da koy effacé nee na aussi tamit ministre de la culture da koy effacé nee na aussi tamit ministre de la éducation aussi tamit nee na da koy effacé nee na ministre des sports aussi tamit da koy effacé nee na ministre de la santé aussi tamit da koy effacé nee na ministre bi yor wàllu technologie aussi tamit da koy effacé moom daal liste bi daal la yore ne ministre des sports au diable ministre de la santé au diable moom daal bari na yoo xamante ni daal nee na au diable la quoi mais nag d'une part am na ministère yoo xamante ni moom d'accord naa si ak moom quoi su mel ne ay ministère sport booy xool ministère yooyu fédération man naka gérer aussi tamit
aussi tamit bare na daal am na ministère yi ay ministère bi yoru wala xam condition de la femme tamit xam nga yooyu yëpp ay tappale la rek yoo xamante ni daal mooy loolu xam naa nag foofu laay tàggatoo ak yéen ba suba incha allah.